tey nag ñu indi leen mbir mu am solo ci wàllu aar place wala aar bërëb ba nga xam ne moom ngay liggéeyee. képp koo xam ne yor nga place wala nga yor bërëb boo xam ne danga koy liggéeyee, bañ nattu fekk la fa yoo xam ne xamoo fu mu jóge, bañ mbir moo xam ne day lore koo xam ne xamoo fu mu jóge, bañ nit ñëw teg la fa fitna goo xam ne xamoo fu mu jóge, wala bañ ñu yëkkati la ci bërëb boobu tas fa sa yaakaar, bañ nit ñëw teg la fa coono goo xam ni xamoo ni woon dana la fekk ca barab ba. tey nag ñu indil la mbir mu am solo mu baax si barab boo xam ni képp ku ko jëfandikoo ci barab, lépp loo xam ne da di ak ngëneel dana la fa wut si, waaye lépp loo xam ne da di ab ay dana la fa xàddi, dana la fa daw, dana la fa ñàkk sóobu. tey nag ñu indi leen mbir mu am solo mu am importance, am njariñ, doon nag mbir moo xam ne yomb na lool, ñëpp mën nañ koo jëfandikoo. tey ñu indi leen mbir moo xam ne am na solo, am na njariñ, bëgg ngeen bàyyi ci xel bu baax. mu doon vidéo bu am importance parce que nekk sa place nit ñëw indi la fa fitna, wala nit ñëw teg la fa ak coono, wala nit ñëw ne la fa doññat yëkkati ñëw toog fa, loolu gënul. kon nag tey ñu indi leen mbir mu am solo, am njariñ, am importance, kon ñu àgg ci. nekk leen ci rek day gën a neex rek di gën a baax di gën a sell di gën a bàjj na rek nag. asalaamaaleykum YouTube, ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar, di jox kenn ku nekk wàccuwaayam, di leen wax ni ñoo leen gën a bëgg, ñoo leen gën a kontaan, lépp loo leen bëgg benn rek bëgg nañ ko fukk. di leen wax nag ni lépp ci yéen la, ndax bu ñu xoolee base bi ci yéen la, yéen a baax, moo tax ku baax lu baax rek lay wax. li ngeen di wax si wax ju baax ci man, wallahi da ngeen a baax, moo tax ngeen gis lu baax ngeen wax lu baax. ndax mag ñi nee nañ nit ki na mu mel lay waxee, na mu mel lay doxee. kon nit bu waxee lu baax dafa fekk bu baax, nit bu waxee safaan bi dafa fekk suñ borom teg ko natt woowu. ñu ngi leen di nuyu nag di leen sant, di leen siyaar nag bu baax, di leen wax, di leen jox kenn ku nekk wàccuwaayam fa mu nekk, di leen ñaanal, di sàkku si yéen ñaan. di wax ñi nga xam ne dañoo bees si seen bi ñu abonné, like vidéo bi, partager ko, laaj seen question ci commentaire yi ndax am na ci solo, danañu gën a xettali ci lu bari. di leen sant nag bu baax, di leen gërëm, ndaxte coono guñ fi nekkee woon wax leen ko, nit ñi jàpp ci bu baax. après ñu bari dimbali nañ ma ci ñenn ñi nga xam ne suñ borom dog dem nañ ci vidéo bi ñu laaj fa seen question, pas ñu jël ma di ma woo. ñi nga xam ne nag ñu ngi ma doon woo di ma laaj, xam naa ni ñàkk xamit am na ñenn ñu ngi ko waral, waaye ñu ngi siy jéggalu bu baax. waaye dañuy ñaan nag ñi nga xam ne dañuy bëgg a woo di ñu laaj question vidéo bi ñu xaw ñu cee dimbali, ndax fa may woowee day fekk ma nekk ci biir de. kon bu ma ko daggee rek na doon loo xam ne fulla lay doon, pas nga jël la nga xam ne wax naa la ko mu leer nañ. boo demee si vidéo bi boo ko fa gisul ba wàccee si suuf fi nga xam ne dañ faa bind commentaire, boo fa demee di nga fa fekk question lu mu mënti doon ni da nga fa fekk tontu gi, wala boo ko fa laajee nitay dugg sax si saa si tontu la. ndaxte communauté xam-xam dañoo bëggante ba noppi jàppante. kon boo beesee si seen bi bul teggi yoon bi, bul teggi règle bi, kon wàccee si suuf nga xool ci commentaire yi da nga fa gis da nga xam ne mooy sa question ak tontoom. vidéo boo xool nag boo demee ci commentaire sa tontu da nga ko fekk. ñu ngi leen di sant nag bu baax, di leen wax ne nag lépp ci yéen la, te ñu ngi jéggalu nag ci wax ji. maa ngi siy baalu nag bu wax ji xawee jéggi yoon tuuti, maa ngi si jéggalu tuuti, maa ngi si jéggalu bu baax, di leen tuubal. tey nag ñu indi leen mbir mu am solo, doon mbir mu am njariñ, doon mbir moo xam ne jamono ji dafa bari. ndaxte nekk ci bërëb nit ñëw jóge fee bëgg laa indil ak fitna boo xam ne xamoo foo koy waxee, tey nga sentir ni mënoo ci dara. waaw, sentir ni foo jëmit du baax, wala mu lay jaay gàllaaj, wala mu lay jaay riy wax, wala mu lay jaay riy làmmiñ, wala mu lay jaay yeneen jikko. am nit koo xam ne ma ngi ci palaasam, defut waxut, liggéeyam la gëm, la fonk, nga ñëw bëgg ko faa indil fitna ci ay tappaleeg yu kenn xamul. tey ñu indi leen mbir mu am solo, am njariñ. moo xam képp koo xam ne nekk nga sa place, même kay sanc bu bees mën nga koo def si sa place boobu du sooy, du dellu ginnaaw, ci kanam rek, te nit du ko yàq.
ndax sa noon du fa am jàmm. lii ñu leen nii jox tey jii nii képp ku ko def sa bërëb sa noon du fa taxawee comme dañoo téye nooyeem ne nit di nooyee comme moom dañ koo téye ci moom day mel ni lu fatt moom jugee bërëb bi da koy fatt daf ko neexul mooy ayab ci boppam moom bu ko àndaalee moom bërëb bi moo ko dul neex. tey ñu indil leen ci mbir mu am njariñ am solo moo xam ne képp ku ko jël jëfandikoo ko ci sa biir place da nga ci gis loo xam ne dana la yéem lool ndax njariñ la fay dikkal pas lay lor lu fa dikkal mukk abadan. tey mu doon nag vidéo boo xam ni xam naa dañ ci àgg bëgg mu doon vidéo bu gàtt bu gaaw. waaw da ngay jël yii ngay wut pusa wut këriñ wut laaj bu ko defee nga daal di ñëw ci lii ci la nga xam ni mën naa ne mooy fondamental bi presque nga daal di bind baat yi araf yi kon bokk nga bind alif mooy i nga def nuun nga def nuun gi danga koy xëcc mu doon naa nga def faa def taa tombe kon bokk ak faa mu doon ina fat nga def fat mooy doon nii danga naan ina fat ngay bind. boo bindee ina fat yaa ngi koy bind juróom ñaari yoon mu di 7 fois ina fat comme ku naan ina fatax naa laka fatxan mubiin waaye doo fa àgg yooyu yëpp danga naan ina fat fa nga yem ina fat lii sekkare mag ñi la moo tax mu barkeel ina fat waaw fa nga yem. dama ciy bëgg leeral préciser ci baat bi parce que bugguma it nit di ko laajaat yenn laaj yu metti bu ko defee nga jël laaj bi nga daal di si jam pusa boo jamee si laaj bi pusa ba noppi nga daal di jël këriñ gi nga teg nga jël këyit ga nga bindoon ina fat gi nga daal di ko ci wërale ba noppi bu la neexee bind mi féete ci biir bu la neexee nu la mel ko defee def nga première deuxième bi naka noonu. waaw di wax nag ñi nga xam ne bees nañ ci chaîne bi ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné like vidéo bi laaj seen question ci commentaire ndax am na ci solo mu ñuy gën a dimbali ci yenn vidéo yi. waaw tey nag vidéo tey moom wàllum aar place la wala aar bërëb moo xam place la moo xam kër la ndax kaaraange mën nañ la ko jox ne la lii place bu ñuy aar waaye nit mën na koo aaree këram ndax kër bërëb la rek. waaw kon boog lay aar place mën na aar kër kon mën nga koo jëfandikoo ci sa biir kër. waaw këyit yi nag bu la neexee bind bi bu la neexee mu dëpp bu la neexee nga kii ko mu def nii bu la neexee nga bind bi mel noonu bu la neexee këyit gi mel nii lu weex li féete ci kaw bu la neexee loolu du ci dara. waaw si xot ak moom dara damay bañ nit ñi laajaan ma ko. waaw su may def vidéo damay jéem di prévoir laaj yoo xam ni balaa nit ñi dama ko laaj ma jéem leen koo wax ci vidéo waaye nag suñ borom moo dogal nit nam ko bindee te ay nit lañ nit ñu bindee kon boog mënoo matal lépp dangay wax la nga xam ni jamono ja ngay def vidéo fa la sa xel mi jàpp ni sëlal la nit ñi di wax moom nga leen di wax. waaw bàyyi loo leen ko xel nga teg nga jëlaat yi nag buñ ci noppee mën leen wax nag nañ koy defee ci place bi waaw ak ban waxtu nga ko war a def. waaw ñi nga xam ne nag dañuy ut mbir yi teg ko ba noppi bëgg maa woo laaj na loolu du sotti. waaw ndax te ak am na ñoo xam ne dañoo woo jotuñu ñu ngi siy jégalu bu baax. waaw boo ma bëggee moom woo jot na mu gën a yomb da ngay bàyyi ba bu boor yi tàkkusaan mu jëm tàkkusaan ba 6 heures boobu soo ma ci woowee te nga am sens jot na. waaw bu ko weesoo bu ñu jullee gee ba noppi rek daanaka tàmbali gee ba jëm ba 22 heures jamono jooju boo ma woowee mën nga am sens jot na. waaw
lii léegi def nga juróom yépp mu ngi nii mu doon benn ñaar ñett ñeent juróom léegi juróom yi danga koy utiliser ak xorom bi lim fiy jariñ dañ leen di àggal. dangay jël bi ci njëkk ngay jël nga ñëw ba ci digg palaas mi moom doo ko suul puso bi cat bi gis nga cat bi puso dafa yomb te gis ak lumière bi cat bi mooy fii jame fii bëtte kon boog mooy cat bi fi nga xam ni soo fa tegoon sa loxo nii dañ fa jamo waaw mooy cat bi moom ngay fexe mu féete kaw cat bi muy féete asamaan catu puso bi muy féete asamaan nga gas ba mu xóot dangay gas ba mu xóot doo ko suul loo xam ne day génn balay ba boo ca jógee gaañu nga gas bu mu xóot ba nga xam ni sa loxo dugg na waaw ba nga xam ni puso bi yow leer na la ni cat bi mënatul génn ci suuf si waaw xam nga place su léegi dañ koy karo buñ ko karoo nga toj karo yi waaw ku bëgg dara dalay jaral dara waaw nga daal di jël nag xorom ba nga xam ni moom nga def tuuti xorom ci suuf nga daal di teg puso bi nga defaat xorom ci kaw waaw nga daal di suul nag mu maase premier deuxième boobaa doo ko jubal mu jub ci kaw déedéet danga koy tëral bi nga xam ni moom ngay suul ci côté bii wala côté koñ bu njëkk bi bu nekkee koñ bi daa nekk ni puso bi cat bi jame mooy féete ci koñ bi cat bi jame fi nga xam ni boo fa tegee sa loxo jamu waaw fi nga xam ni boo fa tegee sa loxo mu jam la cat boobu noonu mooy féete si koñ bi moo cay féete waaye pas fi ngay dugal puso kii wëñ bi cat boobu noonu mën a jam nit moom ngay teg ci koñ bi balaa nga koo teg dangay jël xorom nga def nga daal di koy jël nga teg ko nga jëlaat xorom nga tegaat ci kawam nga suul mu maase beneen bi noonu nga xool cat bi jame fa nga xam ni mooy jame fi nga xam ni fa la cat bi fii bët nga daal di koy féetale ci koñ bi waaw nga daal di ci nga teg xorom tegaat xorom ci kaw beneen bi ci des nga jëlaat ko cat bi jame fa ngay jël nga teg xorom nga tegaat ko moom beneen bi nga jëlaat cat bi jame nga jël ko nga teg xorom nga teg ko mu féete ci koñ bi waaw bul ba boolee cati féete cati bu ñu féetee fa nga xam ne mooy digg place dañuy génn place bi cati dañuy génn cati bu nekkoon sama cati baaraam yi tey danga naan day génn place bi waaw cati day génn place bi day féete fa nga xam ni mooy biti place bi kon boog dafay féete kon bu mënoon bëtt miir bi dañ naan day bëtt miir bi génn cat bi génn bopp bi mooy génn waaw cat bi génn waaw pas yow fa nga xam ni moom la ñuy dugalee wëñ gi foofu ci biir lay féete waaw waaye day cat bi mooy génn benn rek moo ci jub kocc mooy bi nga xam ni mooy tegu ci digg bi boobu cat bi ci kaw lay jëm du jëm ci suuf ci kaw lay jëm waaw boobu cat bi ci kaw lay jëm yeneen yi ci des seen cat di génn waaw ñu ngi jéggalu nag su vidéo bi xawee gudd explication yi li ñuy bëgg mu leer te boo ca noppee noonu boo noppee ba def ko yépp ci koñ lii yaa ngi koy def waxtu wi nga xam ni dem nga bay tëj place bi moo xam suba ngay wàcc moo xam waxtu ba nga xam ni yaa ngi tëj place bi waxtu woowu nga koy def bisi nag bi ci gënoon mooy bésub kaaraange gi kon boo koy def waxtu bésub àjjuma baax na loolu ci aaru baax na ci lool waaw boo ko mënut nga ñëw jeudi boo mënul jeudi nga def lundi bés yooyu baax na loolu ci place nga def dimanche astafurlah boo mënul lundi nga def dimanche waaw àjjuma lundi àjjuma jeudi ak dimanche waaw moom bés yooyu ñetti bés yooyu doon nañ bés yoo xam ne baax nañ ci place baax nañ it ci mbirum aar place tey vidéo bi loolu la woon mu doon vidéo bu am njariñ am solo te lépp luñ ci juum rek ñu ngi jéggalu te di la ñaan yàlla mi nga xam ne mooy leeral xel mu leeral seen xel def ci comprendre ba du question du ñu ci mën di tontuwaat waaw dañuy mën di jàll ci yeneen parce que yamuñ fii am na yu bari lu ñu war a génnee kon bu ñu bëggee jël benn vidéo tontu ci da dul sotti waaw dañuy bëgg jublu ci leneen te kenn moo nekk ci liggéey bi faaw ngeen
comprendre noonu waaw te dañuy ànd ak benn coono ba bu ñu waxee mën nañ wax joo xam ni xëy na suñu borom bindeewuñu noonu sax waaye wax ji wàcc yoon nit déggee ko nenn loo xam ni gënaluñu ndax bëgguma offensé kenn bëgguma it wax loo xam ne day blessé kenn nit nag lañ bindaale jum te di ngeen may comprendre bu ma defee erreur ngeen xam ni ka ngeen bokk ak seen mbokk taalibe moo def erreur ngeen comprendre ko bu baax seen frère moo def erreur waaw seen doom moo def erreur kon comprendre day am bu baax wala sa mag wala sa lu mënti doon rek nga comprendre ma kooku parce que nit boo ko dul xoolee nit rek nga rusee ma ka nga xam ne moo la jege nga comprendre ni ñëpp lañ bindee erreur kon mooy waral ñu def yenn erreur yi tey vidéo bi loolu la woon mu doon mbir mu am solo am njëriñ di leen ñaanal yàlla defal leen jàmm ak xéewal defal leen mucc ko ànd ak mos di ko sàkku ngeen ñaanal ñu ko tey kon vidéo bi loolu la woon jërëjëf ba beneen yoon si yeneen vidéo yu am solo yu am njëriñ yu am importance sax kon incha allah mucc ak mos jërëjëf